xana mbokk mi ci topp momit dafa lepp turam dafa wax ni dafa fatte jang sahar ci julit tusubar ci ben ci ñaari rakay mujjé non la ko waxé ci julit tusubar mune lan moy atem alhamdullilah su fekke na dafa fatte jang awsar way jang na fatiha ta fatali ko nako ci bir julit bi su boba day si jotal loolu mu bayyi da koy si jotal qabla salam ndax da ko wañi manam bu taaya ba dar de ko lu selmal ci ñentelu rakam mu si jot ñaari si jot dooro selmal nonu rek loolu rek moko war amul leneen lu ko ci war su fekke da genn julli ga nak ba sori manam julli ga wessu na ba julli na takusan ba noppi sax nak dooro fatali ko ne mom julli kistaram comme doon julli jangulon awsar bam jang fatiha su boba mom wacc nako dara waru ko munta delu wat di sujota te munta delu wat di andi wat benen rakka kon dal su fekke ci bir julli ga lako fatliko mom su boba sujotu qabla salam mokoy war wallahu ta'ala a'lam.